Notre client et ami Amadou Mansour Faye a été entendu. La commission d'instruction de la Haute Cour de Maître, vous pouvez un peu élever la voix, s'il vous plaît. Lui a notifié les charges qui ont été retenues contre lui. Ces charges sont celles qui figurent dans la résolution de l'Assemblée nationale. Nous devons simplement préciser que, comme vous le savez tous et comme les Sénégalais le savent, l'Assemblée nationale est une assemblée d'hommes politiques. Ce sont des hommes politiques qui se sont réunis dans une instance qui est une instance politique et qui ont retenu un certain nombre de reproches. Et ce reproche aujourd'hui, il est établi et tout le monde le sait. Les Sénégalais le savent, ces reproches sont des reproches politiques. Le principal reproche qui est fait à Mansour Faye, c'est d'avoir fait attribuer un marché dans le cadre de la Covid, un marché de riz, dans le cadre du programme de résilience économique et sociale, et on lui reproche d'avoir fait une surfacturation. Il est établi, et nous l'avons démontré, les avocats l'ont démontré à suffisance. Que Amadou Mansour Faye n'était pas membre de la commission d'attribution des marchés. Cette commission d'attribution des marchés, sa composition est décidée par un arrêté du ministre des Finances. Dans le respect strict du code des marchés. Et cette commission s'est réunie à appliquer des prix de l'époque, des prix qui ont été confirmés par le ministère du Commerce. 275 francs, je crois, le kilo à l'époque. Et M. Mansour Faye n'a pas fait le marché, il n'a rien fait. Nous avons prouvé, et est à suffisance, qu'il n'est absolument à rien intéressé, ni dans le marché, ni dans quoi que ce soit. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose, nous avons démontré à suffisance, et nous avons prouvé avec éléments à l'appui, que c'était un appel d'offres. Un appel d'offres a été lancé, 30 sociétés ou personnes ont soumissionné. 30. Et chaque soumissionnaire a vu son dossier traité, étudié. Et le PV de la réunion a été publié. Et ce sont les mieux disants, les 4 mieux disants. Et en 3, on les appelle les moins disants qui ont été choisis. Et ce n'est pas Mansour Faye qui les a choisis. Par conséquent, si aujourd'hui il est retenu pour ce délit, pour cette infraction, il ne fait absolument l'objet d'aucun doute que c'est une commande politique. Parce qu'il n'est en rien concerné et il l'a démontré. Il n'était pas obligé de faire des déclarations. Et il l'a fait, ces déclarations, pour apporter la preuve qu'il n'est pour rien. Malgré tout ça, malgré le fait que nous avons déposé une requête pour faire de contestation sérieuse, et notre requête, nous vous la communiquerons. Pour une fois, nous avons décidé de communiquer à la presse les documents que nous avons déposés pour que les journalistes que vous êtes, historiens du présent que vous êtes, que vous soyez au courant de ce que nous avons fait, que vous soyez informés avec précision de nos requêtes, que vous les lisiez, que vous compreniez et que vous passez l'information. Chacun naturellement avec sa ligne éditoriale, mais que l'information puisse être portée au public et vous vous rendrez compte que Mansour Faye n'a rien fait. Malgré tout ça, un certain nombre d'infractions ont été retenues. Il a été mis sous mandat de dépôt. Alors que, 1, il y a des contestations. 2, il y a une offre de cautionnement. Rien de tout ça n'a été retenu. Et il s'y ajoute enfin que nous avons déposé également une requête en inconstitutionnalité. Nous avons la désagréable sensation qu'on ne nous a pas écoutés. Et si on nous a entendu, on ne nous a pas compris. Opposé en guise de caution. Ce n'est pas le plus important. Est-ce que vous avez tenté de cautionner? Ce n'est pas le plus important. Je vous ai dit qu'on a fait une offre de cautionnement.
l'offre n'a pas été acceptée. Combien? C'est pas important, je ne vous le dirai pas, c'est pas le plus important. La seule chose qui compte pour moi, la seule chose qui compte, je ne répondrai pas à cette question, je vous l'ai dit, n'insistez pas. Je vous ai dit que ce qui est important pour nous, nous avons fait une offre de cautionnement. Cette offre de cautionnement a été rejetée, premièrement. Sur quelle base? Deuxièmement, nous avons fait des contestations sérieuses. Les contestations sérieuses n'ont pas été acceptées. Troisièmement, nous avons déposé une requête en inconstitutionnalité de la loi. Cette exception a été rejetée. Et nous avons dit que pour vous mettre à l'aise, pour vous informer, nous avons décidé exceptionnellement. Nous n'avons pas besoin de fuite. C'est nous qui vous donnons les différents documents que nous avons déposés, notamment la requête en contestation sérieuse. Nous vous la donnerons. Et nous demandons simplement que si nous avons vos mails et vos numéros WhatsApp, nous vous les donnerons. Que quelqu'un fasse le nécessaire, qu'il me les donne. À l'instant où je l'ai, je vous les donnerai. J'allais dire rapidement en wolof. waaw tey dafa am loo xam ne bi faaw ñu wax que nit ñi ba ñu xam ko. tey Mansour Faye bi ngeen ko yëgee assemblée nationale moo jóg wote ne dañu bëgg ñu àtte ko. xam ngeen loolu li gën a doy waar la ndax fii Sénégal li ci ëpp bokk képp ku ñuy àtte procureur moo lay jël yónnee la waaye bii du procureur moo ko yónnee assemblée nationale moo ko jël. assemblée nationale nag ak lu ñu koy mënti respecté ak lu mënti doon assemblée nationale la boo xam ay politiciens ñoo fa nekk. ñu ñëw ne Mansour Faye ca affaire Covid yi marché yoon ba nga xam ne bi réew mi tar na métti. gouvernement bi décidé na dañuy dimbale askan wi jënd diw jënd suukar jënd ceeb jël askan wi lu toll ni 1 million de kër gu ci nekk mu am duñ la dimbale. loolu lañ ne ba mu koy def njëg ja mu joxe du njëg bu jaadu. may wax sénégalais yi ñu ngi may déglu kenn ku ci nekk ci ñun di nga jënd ceeb. la nga xam ne bi keroog moom la ñu jël muy 2020 ceeb kilo 275 le gouvernement bi jënde ñu ne kilo boobu bañ koy jënd 275 000 commission la ñu jël. Sénégal du ko lu neex nga def. code des marchés publics dafa may ministre des finances que ministre boobule fépp foo xam marché am na fa marché mooy loo xam ne bi ab contrat la lu ñu fay liggéey dañ koy def commission boobule ministre bi bokk ci yoon moo ne ministre bokk ci pour gouvernement bi ñetti nit la ñoo xam ne bi ñoom ñooy siège bañ ko defee ñu ñëw bind ne gouvernement dafa soxla 1000 tonnes de ceeb ana ñi nga xam ne bi bëgg nañu bokk ci marché bi bañ ko defee ñu jël ko yóbbu ko Soleil yóbbu ko ci yeneen journal yi bañ ko yóbboo ci journal yi mu am fanweeri société ak nit yu tontu ne ñoom bëgg nañu bokk ci marché bi. nekk jël sa dossier nga déposé seen xaymaat ko jàngat ko mu ne li ma gis am na ñeent ci société yooyu la ñoom ñooy li ñuy tubaab di wax moins 10 ans ñoom la seen seen njëg gën a baax ci njëg yi mu njëg boobu mooy kilo ceeb bi 275 la ñu jënd. commission boobu Mansour Faye bokk ci ba muy liggéey fekkewu ko ba ñuy xalaat fekkewu ko ñi suñu def ñi bu ñuy def fekkewu ko commission bi dajee jël ñeent société ne ñii ñoo gagné bu ñu gagné ñu wax ko ba tey yoonam nekku ci mu jël procès verbal bi jël ko yónnee ko ministre des finances ne ministre des finances ñii ñoo gagné ñoo daje bés sàngam ñu dajee lii la ñu def loolu ñu def jël naa ministre des finances nangu ko moom Mansour Faye fayul kebul fu ñuy fayee yëgul fu ñuy fayee ministre des finances moo fay ba ñuy jox ministre des finances pour mu fay du moom lañ ko jox yaa ñu ci moom ministre des finances ko jox kenn ku ci nekk ci commune bu lenn la def te la muy def nag moo ko tey yàllaa ko def mi ngi tudd Mansour sant Faye Marème Faye mooy magam Macky Sall mooy gorom ñu ngi wut Macky Sall mënuñu ko jotuñu ko ñu ngi wut magam
jotuñu ko ñu ne ndegam nag jotuñu goro bi jotuñu mag ji moom lañ ko téye ñun loolu la ñu gisuñu laneen lu dul loolu ndax amul benn yoon boo xam ne lañ wax ne moo ko def andi wuñ ci benn firnde ba pare moom ci boppam ak ay avocat dañu andi kayit yëpp ñu wane ko pour que Sénégal yi xam ndegam lu ñuy wax ay léeb la wala ay lippoon la ñun li ñu bind ñun avocat yi lu ñu bind dinañu ko jël jébbal ko journaliste yi jottali leen ko ba Sénégalais bu ci nekk mën ko liir mën ko jàng mën ko xayma mën ko jàngat su boobaa kenn ku ci nekk dina xam ne que Mansour Faye dañ ko tàppel nañ ko jàpp nañ ko tooñ nañ ko fa may daanele olof dafa ne doole mën ba kay olof di wax dama am benn màggatum pël mu ne olof dafa amul kam-kam ndak olof dafa am lu mu fàtte li olof fàtte mooy màgget moo gis waxambaane la woon tey am na ay xale yoo xam ay waxaane lañu bu ñu mu dara rek moo dul lenn rek moo dul màgget dëgg parce que dëgg rek mooy yàq kon mooy waaw déedéet xam nga Mansour ñett mbir la def